وبالوصول إليه الوصول إلى الله، والوصول إلى الله هو غاية المقصود. والصلاة والسلام على سر الكون وعالم السرور سيدنا محمد المحمود وعلى آله وأصحابه الأخيار الأسود وعلى كل من اختفى أثارهم إلى يوم الموعود. حضرة الإخوان الأفاضل والأخوات الفضليات وراكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا بنو سمكي يلا جلس يونس عليه السلام. نونغي نيو sunu mbooloo mu góor mu tedd mi ak sunu mbooloo mu jigéen mu tedd mi, yal na nu yàlla boole wattu te sàmmal na boppam di jaay rasulillah. gannaaw ba nu leen nuyoo mu ngi bëgg a commencé waxtaan wi, ndax wa kulli shay'in lahu sababun, lu nekk dafa am sabab. kon bés bi am na sabab. sababu bés bi mooy li ngeen gis ci kayit yi, mooy téeméereeli wooteb Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam ak ñaar. maanaam ba ko yàlla yëkkawalee jox ko risaala gi ne ko dama lay yónni ci xeet wi. diir ba mu taxawee ci beeñ bii nu tant tey beeñ bii nu tant tey fekkoon ko mu dem ndox. diir boobu mu ci ne aaji boo daa iya laa ak fii nu koy waxe téeméeri at la ak ñaari at. am na ma woote bu moom Limaam. ma ne keroog bu ma waxee baat boobu fii la ko fa dalee ba tey jii téeméeri at la yu teg ñaari at. waaye loolu nag mi ngi ko waxe ci baatu arab te moom mi ngi wootee ci lahja wolof, kon am na nu mu ko waxaate ci wolof. kan lay leen na ko waxee yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba ko yàlla joxee mission aywa mu di ko dox ba muy jeexal la tax Limaamul Mahdi wax ne yàlla moo ko yónni ci xeet wi. yàlla moo ko yónni ci xeet wi la tax mu wax ka yonent bi ci waxam moo wax ni Limaamul Mahdi yaxtafoo asaari wala yuxtaa.
moo ne ku ñuy wax limaamul mahdi yu moom rasulillah yi mooy xañ ci sama jéekit te duma mooy kooku moom bis bii ñuy màggal tey fii booba nag fii ngeen toog ndox la waaye ginnaaw ku ma sa wax li ko yàlla yónni di nga am coow ba ka coow dabee ñu soow ñu kalaame buur jóg ñu jàpp ka yóbbu goye mu am fa 3 weer dellu siwaat ba mu dellu siwaatee Yoof la ne ginnaaw ay bokk lañu te bëgguma xuloo léegi jóg leen ma ànd ak yéen nu dem ci yàlla mi moom ndox mi ma ñaan ko kër samp fi kër ثم اختار أكابر أصحابه mu daal di tànn nag mag ñi nga xam ne ñoo ko dar ñu bar ay bante yenu ko ànd ak moom mu daal di jëm si fii booba kër gi nele la mu jóge na la jëm si nii mag ñi déeyoo ne Limaamu day ndox di ñuy wax ci moom dëgg la ndox nañ ci samp kër mu ne ñëw leen rek ñuy dox gunge ko ba yàgg mu ne wa antum lam taxrifooni waaye wa anna al bahra arafani wa arafa qadri inda rabbi jalla wa ala mu ne leen yéen nit ñi ma topp xamu leen maay kan waaye géej gi ma dëgg ma xam na maay kan te xam leen sama garaat yàlla te daal di ko topp ko mu tontoo wax baat bi antum wa antum lam taxrifooni antum wa antum lam taxrifooni waaye wa anna al bahra arafani wa arafa qadri inda rabbi jalla wa ala yéen xamu leen ma waaye géej gi xam na maay kan ci yàlla dox ayo ba mu xuusee nag daal di xool géej gi ne wa anna al bahra laa yujaawizu xatti mu ni géej gi di jéggi soow rek daal ne tere dënd ci géej na mag ñi samp leen ñu ne te nanuy samp ci ndox mu ni samp leen ñu ne dóob mu ne teg di ndox bi na dëg nag cap taxaw mooy bërëb bii ngeen dëkk borom téere bii nag wax ni yonente bu ko yàlla yóbbi ñaari bagage la koy jox baatab yàlla ak doole yàlla loolu la yonente bi andiwaale baatab yàlla bi mu ngi koy jariñ bu ne yàllaa ko yónni weddi du tax mu deñ doole ji li mu koy jariñ puus du ko tax a daanu ginnaaw baatab yàlla la yor ñu ne waaw kon géej ban baat lay jéglu bu nitam bu jinneem bu malaaka ñu ne baatab yàlla mu ne kon nag ki ne géej dajal mu daj baatab yàlla kon nag yonente moo yor baatab yàlla qaala rasulillahi adna al-mahdi yaati madinatan yuqaalu laha al-qaatiu wi ala zahri al-ahdar al-muhit bi dunya wa tul madinatu 1000 mil wa arduha 500 mil fa yukabbiruna Allah azza wa jalla 3 takbirat fa tasqutu itaanaha yonent bi wax ci hadiisam ne limaamul mahdi yu mu ngay dëkk bu ñu tudde Qaatif mu ni ci géej gi ñuy wax Atlantique lay nekk géej ga feeg adduna nee na guddaayu dëkkam dana lambal junniy kilomètre ne talaay ba dana doon juróomi téeméeri kilomètre nee na nag yàlla ci boppam dana ko kabbaral réew ma ñetti kabbar bu ko kabbareelee moom yàlla réew ma fondement yi réew ma dana daanu ndaw loola di Mahdi yu soba na taxaw loolu nag na nga koy mën a déggee ba mu ñëwee la mu si fekkoon ñu di ko jaamu mu di ay xaram ba mu ne laa ilaha illa allah fekk la daal di rot na mu waxee laa ilaha illa allah ji moom laa
Mahdi yu bërëbam yëpp ci géej la ko yàlla def Cheikh Abdou Khadir ibnu Mouhamadou Salim wax na ci wayam ne wa yafrahu lamlaaku wal insaanu wa tayru wal uusu wal itaanu Abdou Khadir nee na Mahdi yu mooma bu ñëwee malaaka yi danañu bég ci moom ana lan tax Mahdi yu malaaka yi bég ci moom mooy baatu laa ilaha illallah ba mu andi di ko sabaloo góor di ko sabaloo jigéen te malaaka liggéeyewul lu may sabal borom moo tax Abdou Khadir ne bu ñëwee malaaka yaay jëkk bég ci moom wal insaanu nit ñi tam danañu bég ci Mahdi yu ba danañu jóge seeni dëkk ñëw fa Mahdi yu dëkk te dootuñu fa néegu jóg mukk foofa la ñuy sax xanaa di ngeen mën a dégg loolu nee na nit ña danañu ko bëgg ba gàddaay seeni réew ñëw samp fa mu dëkk te dootuñu fa jóg kon buñ ko waxee ci région de Cap-Vert kon ñëpp danañu dégg loolu mu ne wa tayru njanaaw ya tam danañu ko bëgg njanaaw ya ñu waxoon wacca Mahdi yu wacca Isa xaar ba ma njoon ñëw jiite kori ba sëlmal picc naaw teg ci magam gis ngeen porte leen wal itaaru ak jën ya kon ba bàyyi lay nelawee fa la ñu ko tëral géej gi neex na keroog jën yi tuuru na kon wayu Abdou Khadir woowu doy naa dégg ci Mahdi yu wa yafrahu lamlaaku wal insaan wa tayru wal uusu wal itaan neexa géej gi nag borom téere bi ne yaa ngi ciy xame ne fa ñu ko dencoon te 9 fële mu tëddee 9 lañ ko fa dencoon 909 ba léegi lu ko jege ñoon ci lu mu sañtul géej lekk na ko yàq ka wëcc ko fi moom ak li mu sañcoon kon mu ne géej kii waa gaayam la mu ne téere bi wax ni balaa Mahdi yoo sax lan la ci yonent bi wax ñu ne délégation bii day Seydina Ali yoo ko jiite waaye Seydina Omar a laaj rasulillah ñu ngi ko fekk Madinatu Munawwara toog ak moom ne ko dafa am ku ñuy junj wax nu turam te xamuñu na may demee mun na leen kooku ku mu doon ñu ne ku ñuy wax Imaamul Mahdi yonent bi alayhi salaam ne leen mu ngeen ko bëgg a xamee àll yi ne ko Mahdi yu minna am min xayrina Mahdi yu ci nun lay bokk ci xeet wi wala ci beneen xeet lay bokk yonent bi ne ko Mahdi yu minna yaxsumu bi diin kama fata bina man rasulillahi ni ma ubbee diine ji la ko Mahdi yu tëji kooku doy na ci teg àll yu teg ci na ko Mahdi yu lu muy mandarga woo mu ne waa isbullahi bu ne waa këram nag ñooñ yàlla rek la ñuy doon kon bu ne waa këram ñooñ yàlla la ñuy doon waa kër bi ñu tudde leen waa laayeen kooku doy na ci tegtal am déet seen lii na ko bii neen ñu ko sëx mu ne góor ak jigéen mag ak ndaw kon suñu ko nattalee fii góor ñaa ngi jigéen ñaa ngi mag ñaa ngi naw ñaa ngi kon boobu adresse leen na bàyyi lay nag dal di feeñ dal di génn ci dëkk bi takk ak mu sóor ci ndigam génn nele woote baatam aji boo daayi laay woy leen yàlla ci jamono boobu lañ ko jàppe arrêté ko mu yëngu ak tubaab yi defante ak ñoom te dara yënguwul ba mu dellu siwaat sanc fii ba fii xat mu sanc Cambérène tuddi ko Medina mu daal di wax nag ne fu ngeen dem su ëllëgee moom bàyyi lay ku leen ni li ma mooy kan nee leen ko mooy Mamadou démb mooy Mamadou tey loolu moo tax ñu wax ni li ma